aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. association daarul istiqaama ak mbooleemi mamburam rawatina daara yi banqaaso ci association bi ci kilifteefu a cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu ñooy woo mbooleem julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren jii nag ñu jàpp ko dimanche 17 mai 2026 bu juróom ñeenti waxtu ci suba jotee ñu war faa teral ña fa watto alquraanul karim ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ci ña fa watto alquraanul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche 17 mai 2026 bu juróom ñeenti waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu ñu ciy sàkku teewaaye julit ñépp ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci kilifteefu a cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci daarul istiqaama ak ci teewaayuk sëriñ alxaaji Fàllu Buso di xalifak sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk sëriñ Aafiya Buso gépp ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mboolem enseignants élèves yi direction bi école Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mboolem ña fay liggéeyee ñépp ñooy am mbégte di woo julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren jii nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee ñu war faa teral ña fa wattoo alquraanul karim ñoom ñii nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo alquraanul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche 24 mai 2026 fii ci bustaanul aarifin ñàgg Lac Rose ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad bokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp ak mbaax ak njub ak ragal yàlla di leen ko dénk ñu xam ne ñoo ngi dëgmal ay fan yu am ngëneel ay fan yu màgg lool ci lislaam ay fan yu am barke lool ci lislaam fan yooyu mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski weeru dul xijja fukki fan yooyu suñu boroom yàlla jagleel na ko ay ngëneel ak i jagle yu baree bari daa bokk ci posé yi nga xam ne suñu boroom moo ko xéewale xeet wii di xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci ak mbaaxam rek ak ci yërmandeem ndax lu muy def rek ci ñaar yooyu la koy defee walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu bu dul woon mbaaxug yàlla gi ak yërmandeem ji loolu da koy indi ci alxuraan lu bari kon xéewal gim xéewale xeet wi defal leen posé woowu muy posé yi ñu dëgmal muy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski tey tàmbale bisub altine bii ñu jëm ci lay tàmbale mooy premier jour bis bu njëkk ci weeru tabaski fukki fan yooyu posé la mu rëy ci ab jullit boo xam ne suñu boroom moo ñu ko baaxee xéewalal ñu ko fukki fan yooyu yàlla moo ko tànn gënale ko ci mbooleem fan yi ci des yépp ci fani àdduna bi ci fan yi at mi yépp fukki fan yi ñu jëm yu dëgmal moo ci gën suñu boroom moo wax ci alxuraan ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar sa boroom kat mooy sàkk lu ko soob waaye lam sàkk moo cay tànnaat lu ko soob suñu boroom moo sàkk nit ñi tànn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gën ci moo sàkk bisi semaine bi àjjumaa ci gën weer yi weeru koor a ci gën lu mu jël rek am na lu mu ca tànn lu mu bind rek am na lu mu ca tànn gënale ko ca yeneen yi ca des kon fani at mi yépp moo ko bind waaye moo tànn fukki fan yi ñu dëgmal fukki fan yi ñuy bëgg a dugg moo ko tànn gënale ko ci yeneen fan yi ci des sax na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne kat fukki fan yi mooy fan yi gën ci at mi muy fukki fan yi ñu dëgmal muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski bokk na ci ay ngëneelam suñu boroom yàlla giñ na ci fukki fan yi te suñu boroom kat lépp lu mu giñ rek loola lu rëy la lu màgg la ndax suñu boroom daa màgg du giñ ci lu ndaw ni mu giñee ci jant bi giñ ci weer wi giñ ci suuf si mbooleem lu mu giñ ci alxuraan rek loola
lu am wàccuwaay la fa moom, loola lu màgg la fa moom. bokk na ci mbir yim giñ fukki fan yi ñuy dëgmal suñu borom ne wal fajri maa ngi giñ ci waxtu fajar, wala yaalin ashr maa ngi giñ tamit ci fukki guddi yi muy fukki fan yi ñu dëgmal muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. loolu mooy ni ko borom xam-xam yu bari firee. bokk na ci ay ngëneelam tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo seede na amul fan yu gën a màgg ci fan yi àdduna bi fan yii ñu dëgmal amul yu ko fan yu ko gën a màgg. waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu xamal ne ñu jëf ju baax ci fan yii la gëne ci boo ko jëfoon ci yeneen i fan. wax na ci xadiis ibn Abbas radiyallahu anhuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma min ayamin al amalu saalixu fiha ahabu ila allahi min hadihi al ayam yaani ayaamul ashr. nee na amul jëf ju baax ju ab jaam di jëf ab jullit lu dul ne suñu borom yàlla ci fan yii la ko gën a bëggee. jëf yu baax joo jëf ci yeneen fan yu dul fan yi ñu dëgmal suñu borom bëgg na ko, waaye boo ko jëfee ci fan yii nii ci la koy gën a bëgg. maanaam boo jëfee jëf ju baax ci fukki fan yi ñu dëgmal da koy yokk, da koy ful, lam la cay fay mooy ëpp fuuf bu fekkoon da nga koo jëf ci yeneen i bis yu dul bis yi. kon loola am na nga ni lool. saxaaba yi ne ko ba ci sax jihaad ci yoonu yàlla, ñu ne ko ndax jëf ju baax ci weer ci fukki fan yi moo gën jihaad ci yoonu yàlla? mu ne leen waaw moo gën sax jihaad ci yoonu yàlla. mu ne lu may waajoo xam ne nag ba muy jihaad daa génn yóbbaale bakkanam ak alalam tayale leen, te ba muy del si indaalewul dara, maanaam daa faatu ca xare ba fekk yóbbaale woon na alalam yëpp, yóbbaale woon bakkanam. kooku daal lam def moom moo gën ku jëf-jëf ju baax ci fukki fan yi. waaye ku dul kooku daal loo jëf-jëf ju baax ci fan yi ak jëf ja lu mu mënti doon, kooku sa jëf jooju la yàlla gën a bëgg ci jëfi keneen, te dala cay fay lu baree bari fóolal la ca tiyaaba joo xam ne ju bari la. kon loolu ngëneel la goo xam ne fukki fan yi am na ko tey nekkul ci yeneeni fan, ba ci fukki fan sax yi mujj ci weeru koor ngëneel gi nekk ci fan yi nekkul ci fukki fan yooyu. borom xam-xam yi tàqale nañ ko, nee nañ bu dee fukki fan yi mujj ci weeru koor ay guddeem moo gën ay guddeem, ndax ca la laylatul qadr nekk. amma fukki fan yi ñu dëgmal nag ay bëccëgam moo gën ay bëccëgam, te bëccëg gi moo gën a yaatu guddi gi. ay bëccëgam moo gën bëccëg yi fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, waaye ñoom ñaar ñëpp am nañ ngëneel. kon li gën a wér mooy fukki fan yi ñu dëgmal mooy fan yi gën ci at mi. bokk na ci li tegtale loolu ba tey ci la yawmu arafa nekk. yawmu arafa muy bisu juróom-ñeenteel ba, bis ba ujjaaja di taxaw ca arafa. bis boobu nga xam ne moom daa am ay ngëneeli boppam, bisub arafa daa am ay ngëneeli boppam yoo xam ne moo ko jagoo. bis la boo xam ne suñu borom yàlla da cay jéggalee bàkkaar, waaye da cay far ñaawteef ya, waaye day goreel jaam ji ci sawara. bis boobu na suñu borom di goreelee jaam ci sawara du ko goreelee noonu ci yeneeni bis mooy bisub arafa googu. ñu baree ñum dogaloon ne sawara lañ jëm da leen fay goreel génnee leen fa tàbbi leen aljana ci bis boobu. ni mu koy defee du ko defee nu raw ci lu dul bis boobu. loolu sax na ci ay ahadis yu bari. bokk na ci ngëneelu bis bi ba tey fan yi boog fukki fan yi ci la yawmun nahr nekk. yawmun nahr mooy bisub tabaski. bisub tabaski tamit ñu xam ne daa amaat ngëneeli boppam ak jagleeg boppam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne bis bi gën a màgg ci bis yi at mi mooy bisub tabaski muy yawmun nahr, bis ba ñuy rendi. bis boobu mooy yawmul hajjil akbar. bis boobu moo gën a màgg ci bisi at mi. kon ngëneel yooyu yëpp daje na ci fukki fan yii ñu nekk. boole ci tamit mi ngi ci al ashhurul xurum muy ñetti weer wala ñeenti weer yi nga xam ne ay weer yu am worma la ci lislaam, weer yu lislaam fonk la. fukki fan yii benn la nekk ci biir weer yooyu muy shahru dil hijja. kon loolu jaadu na ci jullit bu nekk mu xam ngëneel yi nga xam ne nekk na ci fukki fan yi te néewul ci yeneeni fukki fan, su ko defee mu xam ne du ay caaxaan, waajal ko bu baax a baax. bokk na ci liñ yoonal ci fukki fan yu barkeel yooyu nga xam ne jullit bi war na caa jëf ay jëf yu baree bari yu baax, waaye jëfee ca gën a feddalu ko bokk na ca la ci njëkk mooy tuub nag. balaa fukki fan yi dugg nga tuub bu sell dellu ci sa borom yàlla, ndax kat jëf ju baax balaa nga koo jëf da ngay setal li fi nekkoon ba noppi. mi ngi mel ne yëre bu tilim fóotoo ko di ko parfum, wala loolu day gën a tilimal wala da ko jox xeet bu gën a naqari. yëre bu tilim lañ cee gën a soxla mooy nga fóot ko ba noppi. sa xol bi nga xam ne ay bàkkaar yu bari ña nga fa woon, balaa ngay jëf ay jëf yu baax da ngay jël xol boobu nga fóot ko ba mu set. na nga koy fóotee mooy nga tuub bàkkaar ya fa nekk. boo ko tuubee ba xol ba set wicc nag su ko defee jëf ju baax joo jëf rek mu mën a tege foofa. kon la ca jiitu ci ni waajalee fukki fan yi mooy nga tuub gu sell, tënku ci ndigal suñu borom yàlla yi, watandiku mbooleem lu mu tere ci lu feeñ ak lu ci nëbb, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. mbooleem bàkkaar boo xam ne yaa nga ca nga gaaw sori ko, moo xam yaa ngi koy def ci lu fës wala da nga koo nëbbu ba kenn gisu la. nga matal charte tuub yi nag booy tuub nga bàyyi ko xel, ndax suñu borom kat dana tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub bu sell da cay melal nasuha mooy kon doo du la neex rek ngay tuubee.
tuub gi daa am ay sart gi ca njëkk mooy bàkkaar ba nga nekkoon nga gaaw jóge fa ca saasa bàkkaar bi da nga koy bàyyi fa saasa booy tuub waaye doo wax ne rek xaaral ma yeggale ko li des bëreetut ku doon naan sàngara ñu ne ko tuubal mu ne xaar ma yeggale biteel bi ba mu jeex boole ko ci tuub gi déedéet booy tuub fa saasa rek da ngay bàyyi bàkkaar ba fa saasa loolu bokk na ci sart tuub ñaareel ba nga dogu ci ne doo ko defaat bàkkaar bi bàkkaar boobu ngay tuub nga dogu ne doo ko defaat tey mooy dernière fois waaye tamit nga rëccu baax a baax li nga ko jotoon a def nga rëccu ko ñaan yàlla jéggal la loolu mooy sarti tuub boo ko matalee rek loolu mooy tuub gu sell gi nga xam ne suñu borom digle na ko ñaareel ba ci liñ yoonal ci fan yi bokk na ca di kabbaar te mooy di wax allahu akbar ñi ngi ko yoonal ci bu weer yu feeñee ci weeru tabaski bu feeñee rek ci bis bu njëkk booba rek ba jant bi di so ci fani tabaski yi mu ñetti fani tabaski yi ca fan wa ca mujj muy fukkeelu fan baak ñett bu jant ba sowee foofa la yem waaye bu ko delee ci fan wu njëkk yi ba booba yoonal nañ lool ci ab jullit muy kàbbaar suñu borom yàlla te mooy di wax allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd loolu sopp nañ ci jullit bu nekk mu baril ko di ko dalee altine bisub altine la ñuy dugg ci weeru tabaski nga tàmbali ko ba keroog buñ tabaskee ba amal ñaari fan muy fukkeelu fan baak ñett da nga baril lool looy wax baat yi allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd bokk na ba tey ci liñ yoonal ci fukki fan yi muy koor woor koo xam ne mën naa woor juróom-ñeenti fan yëpp loolu day moo gën da ko dalee altine bis bu njëkk bi ba juróom-ñeenteelu fan ba 9e jour ba ndax fukkeelu fan bi moom kenn ko woor ndax mooy bisub tabaski te bisub iid kenn ko woor waaye li ko dalee bis bu njëkk bi ba juróom-ñeenteelu fan ba ci weeru tabaski bi loolu ku ko mën a woor na ko woor boo ko mënul tamit nga def li nga mën rek nga woor altine gi mbaa alxamis yi yooyu nga xam ne am na ngëneeli boppam wala nga war ñaari fan ñetti fan loo mën a woor rek nga woor ko waaye li gën nag mooy woor juróom-ñeenti fan yëpp rawatina nag bisub arafa ga moom mooy juróom-ñeenteel bi moom loo sàggan ba wóoroo li jiitu moom nga woor ko moom mooy yawmu arafa ndax boobu daa am ngëneelu boppam goo xam ne moo ko jagoo yonent bi nee na ku woor bis boobu muy bisub arafa muy juróom-ñeenteel ci weeru tabaski nee na yàlla dana ko jéggal bàkkaari at mi weesu ak at mii mu nekk bàkkaar yi nga defoon ci at bi jàll ak bàkkaar yi nga def ci at mii yëpp yàlla dana koy jégal ci boo wooree bis boobu donc loolu nag mooy bàkkaar yu ndaw yi ma bàkkaar yu mag yi nag moom ngir ñu jégal ko faaw nga tuub ko kon sopp nañ lool ci jullit bi mu woor kem rek la nga man waaye boo mënee woor juróom-ñeenti fan yëpp loolu mooy la gën bokk na ci li ñu sopp ba tey ci fan yi ñu nekk wala fan yi ñu dëgmal muy di tudd yàlla lu baree di wax subhanallah lu bari di wax allahu akbar lu bari di wax laa ilaha façon tudd yàlla yi yaatu na lool bari na nga koy baril bul ko wutal limite fexeel ba sa làmmiñ na tooy xépp ci tudd yàlla gi gën ci tudd yàlla yi nag mooy jàng alxuraan fexe di ibbi sa kaamil bi di xool sa bët yi nga koy teg ci alxuraan yàlla ji sa nopp yi nga ciy déglu alxuraan sa làmmiñ wi nga ciy tudd alxuraan boo ko mënee bu fekkee mokkaloon nga alxuraan fexeel am xatmu fexeel a jàng faatixa ba naasa jeexal kaamil bu fekkee mokkaloon nga am ci ñaar ba ñett sax lu mu bari lu mu gën a bari rek mu gën bu fekkee mokkaloo tamit nga jàng li nga mën rek boo demee bu fekkee mokkaloo dara nga déglu moom xanaa ñëpp mën nañ ko fexeel daal ba alxuraan moom na bokk ci programme bi immaa nga déglu ko mbaa nga jàng ko te jàng gi sax mooy li gën ci koo xam ne mën na ko kon bokk na ci ni ñuy waajalee bis bi wala boog ni ñu yoonal ci bis yi ci fan yi ñu dëgmal di tudd yàlla lu bari te ni ñu ko waxee tudd yàlla gi gën a mag ci tudd yàlla yi mooy jàng alxuraan araf woo jàng am ci fukki tiyaaba araf loolu xam ngeen ne ngeen lu rëy la koo xam ne kum raw lu rëy raw na la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa akthiru fihinna min at-tahlili wat takbiri wat tahmid nee na fan yi ñu dëgmal muy fukki fan yi njëkk ci tabaski na ngeen ci baril lu ngeen di wax laa ilaha illa allah mooy tahlil na ngeen di baril lu ngeen di wax allahu akbar mooy takbir na ngeen baril lu ngeen di wax alhamdulillah mooy tahmid dafa tudd yooyu rek waaye yeneen tudd yàlla yëpp di julli ci yeneen beek yu yëpp dugg na ci mboolem li ak tudd yàlla rek na nga ko baril lool salaam miñ wii nay tooy xepp foo toog boo toogee defoo dara rek tàmbaleel neel subhanallah alhamdulillah wax ko nank nag moo gën donte ci fukki fan yi yoonal nañ biral ko ca kaw di ko biral ca marché wala boo nekkee ci yenn jotaay yoo xam ne mënoo ko wax ca kaw lu mel ne nga nekk ci biiri nit loolu mën nga ko wax nank waaye li gën sax mooy biral ko ci bitti ñëpp di ko dégg ndax loolu yoonal nañ ko ci fukki fan yi sax na ci sahaaba yi ne am na ci ñoom ñoo xam ne buñ tollaan ci fukki fan yi daan nañ génn ci marché yi di kabbaar ak tudd yàlla ca kaw ñëpp di leen dégg ngir fàttali nit ñi nga xam ne fàtte woon nañ ko ñoom ñu fàttali ku mën cee roy bu dee jigéen ñi nag moom nank lañ koy def waaye bu dee góor ñi mën nañ koo biral ca kaw lu mooy nga nekk ci bërëb yoo xam ne mënoo koo biral bokk na ci liñ yoonal ci fan yi mooy sàmmoonteeg julli farata yi nga gën koo fonk julli farata moom fépp nga ko war a fonkee ci waxtu yëpp waaye nag fan yi nga gën cee góorgóorlu bu baax di julli fajar ca waxtu wa moytu bi dënt bi
di ko defee tamit ca mbooloo ya di julli ji tisbaar ca waxtu wi ak ca mbooloo ya tàkkusaan kadalik timis kadalik kee kadalik gee kadalik maanaam waxtu julli juróom yëpp rek nga fonk ko di ko julli ji ca mbooloo ya loolu nga góorgóorlu ci bu baax a baax ci jamono yëpp waaye nag jamono yi da cee rawati ndax nee nañ la loo jëf yàlla yokkal la ko loo jëf yàlla lim la ciy fay ci ay tiyaaba du tolloog bu fekkoon da nga koo jëf ci yeneen i bis loolu kon jàmbi war na cee bàyyi xel bu baax a baax ginnaaw ba nga fonkee nawaafil yi muy naafile yi nga fonk farata yi tamit wala boo nga fonk naafile yi tamit ginnaaw ba nga fonkee farata yi julli farata yi boo ko fonkee fonkal naafile yi del julli guddi boo ko mënee di yeewu ci julli gi di guddi di yeewu ci guddi gi di julli del julli tamit ay ràkkal laata tisbaar muy sunanu rawaatib yooyu ginnaaw tisbaar tamit nga julli waat ñaar tàkkusaan laata tàkkusaan tamit nga julli timis tamit ginnaaw timis boo jullee ba noppi nga julli ginnaaw gee tamit nga julli waat maanaam fexeel daal ba julli gi na nga ko fonk lool ci guddi gi ak ci bëccëg gi fonk julli yor bu baax a baax loolu kon jàmbi war na ci góorgóorlu ginnaaw ba nga fonkee farata yi nga fonk naafile yi fonk tamit saraxe loo mën a saraxe rek nga saraxe ko loo am rek bul xeeb dara loo mën a joxe nga joxe ndax boo ko joxee yàlla da koy yokk boo joxe woon juróom yàlla dana la ci fay lu bare mel na ko joxe ay millions kon ki joxe ay millions moom waxuñu ay mbiram loo am rek joxe ci saraxe nag lu yaatu la boo amul loo joxe tamit kabbaar yi ngay def ak subhanallah yi ngay wax loolu mën nga ci am yoolu sarax ndax yonent bi waxoon nañu ne inna bi kulli tasbihatin sadaqa subhanallah boo wax mën nañ la ci bindal yoolu ku saraxe kon boo amul alal fexeel di bari di tudd yàlla lu bare bari loolu mën nga ci am tiyaabay ku saraxe waaye nag ki am alal joxe ci alalam boole di def yële kooku moom ngëneelu yàlla la am yàlla moo koy jagleel ko soob bokk na ci anam yi rafetal jëme ci say wayjur tamit fonk nañ ko ci waxtu sopp nañ ko ci waxtu yëpp waaye rawatina ci waxtu yu ñu nekk waaye tamit di ñaan lu baree bari ñaan say soxla ndax ñaan jëmmi ñaan rek jaamu yàlla la waaw rawatina nag ñaan gi ngay ñaanaale say soxla nga xam ne yaa ngi ñaan say aajo yàlla fajal la ko waaye tamit yaa ngi defaale ak jaamu yàlla kon di ñaan lu baree bari di rafetal ci nit ñi tamit loo man ndax kat fonk sa digganteeg sa borom te fonkoo sa digganteeg sa nit ñi loolu musiba la bu dee yaa ngi rafetal sa digganteeg sa borom di julli di woor ak a saraxe waaye nag foo tourné yaa ngi lor nit ñi ci say wax ak ci say jëf koo jëflanteel lor ko ba ci sax ñi nga jëflanteelu di jëw nit ñee ka rambaaje ka jaxase di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci nit ñi loolu kon mooy yaa ngi rafetal sa digganteeg sa borom waaye rafetaloo sa digganteeg nit ñi boobaa kon tiyaaba nga amoon fële la ñuy jël jox ko ñële waa perte nga ndax da ngaa rafetal sa digganteeg sa borom ba am fa ay tiyaaba dem jëw nit ñi di wax ci ñoom lu ñaaw di leen tuumal ak sabootee ga lijjanti seen ayib loola nga def te baaluwoo leen ko suñ borom tiyaaba nga amoon fële ca julli gaak koor gaak saraxe ga lay jël jox ko ñële nga perte nga xam ne doo am dara loolu nag dara jëru ko kon nit ki war naa sàmm aw làmmiñam bu baax a baax ci fan yi ci jamono yëpp rawatina fan yi nag ngir mën a sàmm ay tuyaabaam mbokk jullit yi posé yu mel nii day moo jara njëkkante occasion yu mel nii day dong moo jara course ndax kat bu ñu waxee occasion muy posé mooy loo xam ne benn yoon lay ñëw te bu ñëwee du yàgg ab diir bu gàtt mu demaat loolu kon mooy da ngaa war a gaaw profito gaaw góorgóorlu bu baax ci diggante boobu ndax kat li muy ñëw bëriwut lii at ba at lay ñëw fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski bu jàllee at male lay ñëwaat te wóor la ndax at male danga fi nekk kon fexeel yii nga xam ne fekk na la fi bu la fi fekkee nga gaaw góorgóorlu ci bu baax a baax ndax kat day dem yàggut fukki fan moom bëriwut juróom-ñeenti fan sax la juróom-ñeenti fan yi bëriwut loolu ku ne mën na cee góorgóorlu not ci sa bakkan xanaa loo sàggan moom at mi yëpp nga nekkoon ci lu la neex fukki fan yi moom xanaa mën nga cee tënku loolu moom ku ci tënkuwul rek da ngaa topp sa bakkan da ngaa nekk ci lu la neex ndax boo xooleen bu doon posem àdduna la loo xam ne njëriñul àdduna la nekk da nga koy song bu baax fi mu toll nii ñoo ñu tuddee ay Orange ki Tigo bu ñu fekkee dañoo wax ne ab promo am na ci seen liggéey yooyu wala bonus am na wala occasion am na nit ñi dañuy njëkkante bu baax ngir jéem a jënd loola dàkk ko ndax xam nañ ne bu leen rawee rek duñ ko gaaw amaat wala ñu ne foire ibbi na wala yu demee noonu nga xam ne marchandise dañ koy wàññi boobaa ñi nga xam ne àddunaa leen ñor dañuy gaaw njëkkante bu baax dem ca foire ba wut fa lañ fay wut ndax marchandise yi njëg bi daa wàññi ko moo tax te xam nañ ne day gaaw jàll bu leen jàllee bu leen rawee mën naa bañ a gaaw a egsiwaat loolu foofu lañuy tàqalee ki àdduna ñor ak ki àllaaxira ñor ki nga xam ne moom occasion yu àdduna yooyu da koo ñor lu mu dégg ñu ne occasion am na ci mbiri àdduna yi rek mu gaaw a profité te bu àllaaxira bu ñu ne occasion bu àllaaxira am na te occasion bu àllaaxira bokk na ci fan yi ñu dëgmal doo ko sax li jëndi mooy kon yow li suñu borom ne woon àddunaa la gënal àllaaxira loola feeñ na nag lii mandarga ci bu lay wan le na am na ci nit ñi ñoo xam ne àddunaa leen gënal àllaaxira posem àdduna bu ñëwee ñu gaaw course njëkkante ca waaye bu posem àllaaxira ñëwee nag seen yoon do ci nekk duñ ko sax yëkk loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ku nekk war naa góorgóorlu bu baax ci fan yii fan yu barkeel la waaye teg sa programme yaa gën a xam sa programme ñëpp li ko dalee altine bisub altine jëlal sa kay sax boo ko jaree nga teg sa programme fajar gi lii laay def
suba gi lii laay def ngoon gi lii laay def guddi gi lii laay def fexeel lépp na doon ay jaamu yàlla yi nag fasantikoo na lool tudd yàlla ngi fi jàng alxuraan saraxe koor mboolem jaamu yàlla goo mën a def rek nga teg programme boo xam ne bu dëppoo ak yow lay doon fexe moytu lépp loo xam ne ay yitti àdduna la ak lépp lu lay fàbbi lépp luy dox sa digganteeg jaamu yàlla rek nga sori ko te bokk na ci la ca gën a fees si jamono tey jii muy téléphone yi fukki fan yi moom xanaa mën nga koo tegee ne le moytu fay moytu théâtre yi moytu tiktok yi yëpp nga supprimer ko ba ci kanam ba fan yi jàll ndax yooyu boo ci nekkee rek doo góorgóor yooyu moom boo ci nekkee ñëpp xam nañ ko du ajowul ñu koy wax lii ñëpp xam nañ ne tiktok yeeg yi demee noonu ku ci nekk moom dana la fàbbi dana sànq sa waxtu ba la nga waroon ci def ci ay jaamu yàlla yu ci bëree bëri doo ko def kon fukki fan yi néew na fexeel wàññi téléphone bi waxuñ la nga arrêté ko nag ndax am na soxla yu nekk yu mënut a ñàkk waaye nga wàññi ko bu baax a baax yooyu application nga xam ne da lay fàbbi bu jëlee sax nga supprimer ko bu jàllee nga télécharger bu la neexee waaye nag li gën mooy boo nekkee di góorgóorlu ci fan yi bu jàllee nga continuer góorgóorlu ndax fan yi dañ lay tàggat rek sa yaram ak say cër tàmm jaamu yàlla waaye nag doo góorgóorlu ci fan yi bu fan yi jàllee nga nag nga ñëwaat nag ca la nga nekkoon loolu kon mooy jëriñu woo dara fan yi da nga ciy tàggatuwaale góorgóorluwaale tàmmal say cër jaamu yàlla ba bu fan yi jàllee nga delluwaat ci lu baax loolu nga nekkoon continuer ci boog sax ci balaa ngay delluwaat ci caaxaañe nga nekkoon ndax kat gaaw naa jàll lool te àdduna bi li des bareetut loola suñu borom xamal nañu ko bu yàgg léegi tey ñëpp génn àdduna occasion yu mel nii nag moo jar a profité gaaw góorgóorlu jëf lu baax ndax kat bàmmeel yow doo nga fay nekk de kenn du la fa fekk dana lëndëm lool te dana wét boo góorgóorlu fii jëf lu baax ëllëg bis boo fa duggee te fekk nekk woon ci lu baax nekk woon ci lu neex yàlla rëccu nga fay nekkee te kenn du la fa jëriñ dara boo demee yemul xeewa tamit rëccu gi gën a continuer loolu nag jàpp naa ne kenn ci ñun bëggul loolu kon ñu góorgóorlu bu baax a baax fexe màngu waxtu yi fexe màngu bis yi yàlla nañ ci yegg ak jàmm te buñ ci yeggee suñu borom defal ñu tawfiq bañ a mën a góorgóorlu bu baax ci jàng alquran ak ci julli ak ci ñaan ak ci mboolem jaam yàlla yi allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Association Darul Istiqama ak mboole mi mamburam rawatina daara yi banqaaso ci association bi ci kilifteefu a Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu ñooy woo mboolem julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren jii nag ñu jàpp ko dimanche 17 mai 2026 bu juróom ñeenti waxtu ci suba jotee ñu war faa teral ña fa watto alquranul karim ñoom ñii nag ñooy 31e promotion ci ña fa watto alquranul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche 17 mai 2026 bu juróom ñeenti waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu ñu ciy sàkku teewaaye julit ñépp ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci kilifteefu a Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci daarul istiqaama ak ci teewaayuk sëriñ alxaaji Fàllu Buso di xalifak sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk sëriñ Aafiya Buso gépp ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mboolem enseignants élèves yi direction bi école Abdillah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mboolem ña fay liggéeyee ñépp ñooy am mbégte di woo julit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee ñu war faa teral ña fa wattoo alquranul karim ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo alquranul karim kon xew-xew baa ngoog dimanche 24 mai 2026 fii ci bustaanul aarifin ñàgg Lac Rose ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.